ولقد فضلنا بعض النبيين على بعض نينا ينتي جنل جخن لين جنل من جخل نينا كأولي العزم من الرسل كسيدنا محمد على سائر الأنبياء والمرسلين عليهم الصلاة والسلام، كتفضيل موسى بالكلام وإبراهيم بالخلة ومحمد بالإسراء وغيره. وآتينا داود زبورا ندخ داود تيرن بنيوخ الزبور من الزبر وهو الكتابة، الزبور بمعنى الكتاب، وينك صفة لسو خمني غلب على كتاب داود عليه السلام القرآن تدك الزبور مملن كدان تدك. قل وخل لين ادعوا الذين زعمتم من دونه، وخلين غانيين ولين غانيغا خمني دفنجين ني ñoñu am suraka lañu yo xamni wares na leena jaamu aliha lañu min donihi yudul mom amna ci ñuy jaamu ay malaika kon wo leen ñoñu amna ñuy jaamu isa ki uzayr won leen su ngeen leen woowon pour wala day da ngeen xamni fala yamlikuna ñoñu duñu mom kashfa durri dindi lor bu yàlla teg leen mu ne ci yéen ak lor mënuñu ko wuññi ankum walis leen wala taxwilan du jegee ni ñu mën ko wëlbati jëme ci keneen ku dul yéen sama waaji kay moom kenn du ko teg sooy tege teg ko diw loolu du am de kenn amul koo xa yàlla nar a dugal waaye taxaw ni ko déedéet ci sama waay la kooku amul bu jëkk amul bu mujj. ulaika alladina yad'uuna yabtaguuna ila rabbihim alwasilata ayyuhum aqrab wa yarjuuna rahmatah wa yaxaafuuna adaabah inna adaaba rabbika kaana mahdura. ulaika alladina yad'uun yooyee gaay ñuy woo di leen jaamu daawatu bi maana al ibada ñooñee gaay ñuy jaamu ñoom day ñoom yabtaxuuna dañuy sàkku ñoom alwasilata lu leen mënoon a fu ñu mënoon a jaar ba joti ila rabbihim ci seen boroom. ñoom ñëwuñu woon siiwlu am lu leen jotale ci seen boroom maanaam qaraaba bi taa ay ñu nga xam ne ñu ngay nëbat ñoom ayyuhum aqrabu kan ci ñoom mooy lañuy jëkkante kan ci moo gën a jege yàlla loolu lañu doon siiw ñoom dégg nga wa yarjuuna rahmatahu te dañuy yaakaar yërmande yàlla wa yaxaafuuna adaabahu dañuy jàq mbugalu yàlla kooku talu ñu wax nañu nu jaamu fa kayfa tad'uunahum aliha inna adaaba rabbika ndax ñooyey de sa mbugalu boroom kaana maxduran nekk na di lu ñuy ragal ku ko ragalul da nga koo xamul mbaa gëmoo ko. wa in min qaryatin illa naxnu muhlikuha qabla yawmi alqiyamati aw mucadibuha adaban shadidan kaana dalika fi lkitaabi mastura. wa in min qaryatin amul benn dëkk waa benn dëkk ñooñu benn dëkk illa naxnu muhlikuha qabla yawmi alqiyama lu dul ñu koy alak lanu la jëkk yawma alqiyama mooy dee. almawtu yutlaqu alayhi alhalaak lu bare te kat benn shanaa nekkul ci halaka maanaam jomb koo wax ba buñ ko waxee nga tiit ci aada la dellu rek maanaam urful istimaal la halaka fulaanun waaye kat dañu ko daan wax te ñu diw yu wa qad qiila fi nnabiyi sallallahu alayhi wa sallam baadu sahabati yaqulu halaka rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam walam yara alxuwaariya xaw bi maanaa maata rek halaka bi maanaa maata amul ñenn ñoo xam ne danañu leen halak la jëkk yowma alqiyaama danañu dee aw muadibuha wala ñu leen di bugal lanu adaban shadidan bilqatli fi dunya wa gayri benn nit yàlla bàyyi ko ba mu dee mawtu tabi'i qabla yowma alqiyaama wala nit ki yàlla jëme yonentam xiir ko ci moom mu bugal ko fii bugal mu tar kaana nekk na zalika loolu mastuuran di lu ñu bind fi lkitaabi ji téere ba lawxul maxfuud te it du faru illa ma shaa allah yamxu allahu ma yashaau wa yuthbit wa indahu ummu lkitab wa ma manacana an nursila bil ayaati illa an kadaba biha alawwaluun wa aatayna thamuuda naaqata mubsiratan fa zalamuu biha wa ma nursilu bil ayaati illa taxwiifa wa ma manacana an nursila bil ayaati dara terewunoo yónni léegi ayaat kéemaan yi nga xam ne allati iqtaraxaha ahlu makka
soo nu defaloon nangam soo dégagé woon sunu montagne yi xeer yi mu jóge fi ñu dàmp ci ay tooli sardañ soo dawaloon fii dex soo nangam yàlla nee na muqtaraxaat yooyu dara téerewul nu yebal ko dara téewul nu def ko fi saasi te ànd ak kàttan gi atid la kàttan gaa ngi teew mën ko lépp dara téerewul nu def ko illa an kaddaba biha al awwaluun lu dul ñu jëkk ne dañu leen a defaloon la ñu doon laaj ñu weddi ko te it la cay topp nag mbugal yàlla bu ko jaam ne soo defee nangam ma gëm jaam ba def ko yàlla def ko jaam ba continuer weddi kooku fokk mbugal yàlla mu wàcc rek lay àndal te yàlla atte na ni dégg nga wa ma kaana allahu li yu'adhibahum wa anta fihim wa ma kaana allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfiruun loolu moo tax fii yaa ngi ci biir du ma bugal xeet wi bugalu am du matale déedéet looloo tax kon li ñuy iqtiraaxaat ci ay ajaib du ma leen ca topp walaw arsalnaaha ila haulaai la kadabuu biha te kon wastaxaqu l ihlaaka wa qad xakamna bi imhaalihim li itmaami amri muhammad alayhi salaatu wassalam wa aataynaa samuuda naaqata giiru samuud gi ñu yónni woon saalix ci ñoom jox nañu leen naaq ak saalix ga dañu ko laajee waaye jigu leen de ba naaq ga dikkee ñu fa aqaruha fa qaala tamatta'u fi daarikum thalathata ayyaam ñetti fan lañu leen may dada ngeen alko fa zalamu biha ñu tooñ seen bopp ci aqaru naaqa rendi ko jox nañu xudaar ibnu saalif la ñu jox jeesi ni ko reyal mu rey mu car naaqa ga ñu daal leen di alak gannaaw ñetti fan wa ma nursilu bil ayaati illa taxfifan mujizaat yi duñu ko yebal xawaariq yooyu lu dul ragal loo jaam yi pour ñu gëm rek lañ ciy jublu wa id qulna laka inna rabbaka axaata binnaas nee na nga fàttaliku bañu la waxee bala yàlla wax yoo ni sa boroom peeg na nit ñi yaasimuka wallahu yaasimuka min annaas ilman wa qudratan fahum fi qabdatihi fa ballighum wala taxaf ahadan fa huwa yaasimuka minhum yàlla moo lay musal ci ñoom jotalal li ñu la yónnee fasta bi ma tu'mar wa a'rid an al mushrikin fétalal li ñu la wax te bu leen faale du mooyu leen mëna lu ñu la dara wallahu yaasimuka minhum yàlla la musal ci ñoom inna allaha axaata binnaas yàlla peeg na leen pexe mu ñu mën a jaar jëfi yàlla peeg na leen duñ jaar fenn wa ma ja'alna ar-ru'ya allati araynaaka defuñu gént gañu la wan nga gént ko laylatal isra iyaanan illa fitnatan linnaas lu dul mu nekk fitna ci ahlu makka ñi nga xam ne soo leen ko waxee ñu weddi ko wartadda baaduhum baada ma axbarahum baadul muslimin am na ñenn ñu tuuboon sax bi mu leen ne dem naa baytul maqdis ñu ànd ak yéefarey weddi ba tax ñenn ñi faf murtad wa shajarata almal'unata fi alquran ak itam garab gu ñu rëbb ga ci alquran garab gu bon ga almal'un lu bon arab da koy wax mal'un mooy shajaratu zaqum allati nga xam ne mooy taamul ahim tanbutu fi ahli aljahim inna shajarata zaqum taamul ahimi nee na innaha shajaratun taxruju fi asli aljahim tal'uha ka annahu ru'usu shayatin mooy zaqum su ko defee mu nekk fitna nag ñu ni tëcc déglu leen waa ji dootu nit lu ne lay wax déggal mun wax garab gu sax ca safara di lakk garab mu naan garab gi dafa sax ci safara fàtte nañu ku bind safara ku bind garab ki bind safara te du woon safara kay bu ko neexee saxal ca garab te du ko la wanu xawwifuhum mu di leen tiitloo yu kéemaan yooyu ñuy tudd waaye fa maa yaziduhum tiitloo gi yokku leen illaa tuxyaanan kabira lu dul ak daw gu màgg li iradatillahi dalika bihim lahum wa nuxawifuhum noo ngi leen di tiitloo ci xawaariq yooyu ci sajaratul mal'una fa maa yaziduhum yokku leen sunu taxwif googu illaa tuxyaanan kabira wa iz qulnaa tudal ban waxee lil malaa'ika ñu leen usjudu li aadama sujootal leen aadama taxiyatun sujoodu taxiya bil inxinaa sajj leen seeni gannaaw màggale ko nuyu ko wane ni moo leen féete kaw fa sajadoo ñu nangu koo def ñoom ñëpp illaa iblis lu dul iblis moo bañ qaala mu ni a asjudu liman xalaqta tiinan
est ce que danaa sujjóotal koo xam ne ci ban nga ko bind man nag xalaqtani min naarin wa xalaqtahu min tiin kon maa ko gën a leer gën koo foor waruma ko sujjóotal man yaa ngi ma bind ci safara kii nga bind ko ci ban waaw waaye xalaqtani ji foofa la yooye boppam yaa ma sàkk ku la sàkk bu la nee defal nangam loo ca war a teg qaala mu ni ko moom iblis araaytaka wax ma hada alladi karramta alay kii nga xam ne moom nga teddal ci sama kaw ba dina naan ma naa ko sujjóotal te ma gën ko fot la in axartani wallahi soo ma fi yéexee bañ ma fee gaaw a rey ilaa yawmi alqiyaama ba kere yaxsaa di taxaw la ahtanikan na danaa jeexal tàkk danaa faagaagal zurriyatahu ay sëtam danaa leen bewloo illa qalilan lu dul lu tuuti ci ñoom moo ne loola am na li gëm yàlla boo ko nattaleeg li ko weddi tuuti lay doon di la ahtanikanna lixtinaak ixtinaaku daaba fi l asli mooy kulya bi ngay def wala nga ni ko tark mun aju ci nuuru bakkanu daaba ji jàpp bu dëgër ñu yeew ca buum di ko xëcc du mën a gàntu loolu moo doon cosaanu ixtinaak loxo kon danaa leen not womat leen jëme ci weddi lu dul ñu néew ci doom yooyu qaala yàlla ni ko idhab continuer ci li nga bëgg a def demal maanaam idhab du bi maanaa min addahabi xilaafu lmajii di googu maanaa continuer ci li nga nekk fa innaka munzarun ila yawmi nafxati l ula ila yawmi alwaqti almaalum de waaye waxuñu ila yawmi alqiyaama demal fa man tabi'aka minhum soo sànkee ku la topp ci ñoom nit ak jinne fa inna jahannama te ñoom ñaar dong nga lay nangul de keneen du la nangul ku dul nit mbaa jinne ndax malaaka moom du mooy boroomam mukk laa yasuuna allaha ma amarahum fa inna jahannama kon jahannama de jazaaukum mooy seen pay yow ak ña la topp ci nit ak jinne jazaan mawfuuran mu nekk pay gu ñu matal sëkk lay doon day doy de lay bu dee ëpp kay ëpp na wastafzis féfal naxal woyofalal istafzis istafazzahu xamalahu ala alxiffati istafzis maanaam fëkkal istaxiffa cim say nax man istataata minhum koo mën a fëkk ci ñoom fëkkal bi sawtika ci say baat sa wayu neex say musique say xalam say ndënd yooyu tëgg wooy say aswaatu cheytaan mooy yooyu wala sawt maanaam lépp lu am baat di sone di xumb woo leen ci wa ajlib alayhim bi xaylika wa rajlik ngeer ci woon ñii dox ak tànk rajl la ñu tudd ñii wari fas ñoom la ñu tuddee xayl moo doon ay fas waaye wal muraadu al fursaan góor ñi war fas yi ñooy xayl ñoo dégg nga jaa'athum xaylun min bani fulaan ay fursaan wa ajlib alayhim bi xaylika wa rajlika song leen ak say fas ak say way dox maanaam say léegi xeex song leen ar rukaab wal mushaatu fi l maasi te nag fi ñu dox jëm mooy yàlla rek ajlib alayhim bi xaylika wa rajlika mbooloo mu nga mën a dajale ci lala neex ñu ànd ak yow di mooy seen borom nee na soo boo xiir leen ko wa shaarikum soo demee soo boo nga bokkaaleen ñoom fil amwaali ci alal yi fexe ba ñu dugal ca riba dootu ak xasb ak leneen wal awlaadoog doom yi fexe ba dugal ca sa mbir doom yi judd ci lu dul yoon di ca am waidhum daal leen sa daal yu dul dëgg ni leen kenn du dekki kenn du fay ëllëg jëf wa maa yaiduhum alcheytaanu illa qurura nee na de cheytaan yi doolu leen lu dul ay naxi kese niin su leen nee laa baasa wala xisaaba day fen inna ibaadi waaye wër na ni nag li nga ni da nga leen sànq samay jaami bopp almuminin ñooñu maa leen amee laysa laka alayhim sultaan ñooñu amuloo benn doole boo leen mën a forcé di leen dugal ci li nga bëgg de yàlla nañu ca bokk na ñooñu yàllaa leen assuré yàlla nañ ca bokk laysa laka alayhim sultaan yow seytaane ñooñu doo leen mënal dara ak pexe moo mën a indi wa kafa bi rabbika wakiilan sa boroom doy na lool ku leen di wattu kon ku mat a wékk say mbir ci moom sa boroom kafa am fihi maana taajub wa lidalika yansibu tamyiz wa kafa bi rabbika wakiilan wa kafa billahi xasiban rabbukum alladi yusji lakum alfulka fi lbaxri litabtaguu min fadlih innahu kaana bikum rahima rabbukum seen boroom bi ngeen war a jaamu alladi mooy ki nga xam ne yusji lakum alfulka moo leen di jiitalal gaal
moo leen di dawalal gaal fil baxri ci géej seen boroom dong moo leen ko mën a defal bu doon yéen rekk day du ngeen mën a dawal gaal ci géej di tabtaxu min fadli ngir ngeen mën a wut seen wërsëg ci ngëneelu yàlla ngeen di dem réew ak réew ci commerce tijaara ci bato yi yàlla moo leen ko defal innahu kaana bikum rahiman wër na ni moom yàlla kon naka jekk ku leen yërëm la moo tax mu tàggatal leen bato ci géej ngeen di dem réew ak réew ci jàmm wa ida massakum durru fi lbahr bu leen ak lor dikkalee ci géej nag léeg-léeg ba nga xam ni yëngutub géej am na ba nga xam ni ñi ci bato bi tiit nañu jàq nañu ni dañuy lab su boobaa day te fekk gaa yi doon jaamu lu dul yàllaa ngi ci biir ànd ci bu boobaa dee daal di sànku walis leen génn ci seeni xel wérët man tad'uuna ñu ngeen daan jaamu ñu dul yàlla ngeen fàtte ñooña foofu dalla man tad'uuna illaa iyyah su boobaa ku ngeen mës a jaamu ku dul yàlla sànku na seen xel dajatu ko bu ngeen dee jooy koo fay tudd kenn du fa tudd laataa ko sax yaa rabbi yàllaahu dong la ñu fay tudd nit bu xasee tiit ci tiit yu rëy yooyu yàlla rek la xelam di dem moom dong day mooy nekk ci seen xol ba boobaa ngeen naan la in anjaytana min haadihi lanakunanna min ash-shakirin waaye fa ma anjaahum ida hum yabguuna fi l ardi bi gayri alxaq illa iyaah lu dul moom dong ngeen fay woo pour mu xettali leen fa lamma najjaakum ila albarri ba mu leen musalee nag ci lab ba ngeen dikk ci jóori teer aradtum ngeen du mooy walis tawxid ku koy woote sax ngeen weddi ko wa kaana al insaanu kafuuran nit naka jekk dafa nekk weddikat rek illa man asama allah lu dul ku yàlla musal de waaye nit kafuur la baaxoo jaxuudan lin niam weddikatu xéewali yàlla afa amintum an yaxsifa bikum jaanibal bar mooy yéen ba ngeen nekkee ci géej tiit moomu di wéetal yàlla ngeen dikk ci jéer teer si ngeen dellooti ci seen kufroog shirk ma afa amintum ndax seen xel dal na jàqu leen moos an yaxsifa bikum jaanibal bar yàlla wann loo leen jéeri ji ci boppam mugal ma jóge ci côté jéeri ndax da ngeen defee yàlla mënu ko defoon na ko Qaaruun ak lu ko soob mënoon na leen def xas nu wann loo leen suuf si def na ko fa xasafnaa bihi wa bidaarihi al ard fa ma kaana lahu min fi'atin yansuruunahu min duunillah wa ma kaana min al muntasirin loolu mën nañu ko wala sax aw yursila alaykum xaasiban wala mu yebal ci yéen ngelaw lu riddeeki xeer moo na jeysu abraha lu mu leen alage aw yursila alaykum wala mu yebal ci seen kaw xaasiban ngelaw lu leen dee rit ratalu ay xeer bil xasba ka qawmi Luut naka noonu jeysu abraha dégg nga summa laa tajidu lakum wakiilan gannaaw bi du ngeen am kenn ku leen di wattu ci mbugalu yàlla boobu wala sax am amintum moo ndax sax idéet moo ndax da ngeen a tiitul aajo ba leen yóbbu woon ci géej ba mënatu leen a bañ a dugg bata dem moo ndax aajo jooju wóolu ngeen ni lu ngeen dund dootu leen ko am ku leen assuré ne aajo ju leen di duggloo géej dootul leen am amintum ndax da ngeen a ñàkkula tiit da ngeen tiitut an yuciidakum yàlla delloo leen fiihi ca géej ga taaratan uxraa weneenu yoon fa yursila alaykum qaasifan min arriix mu yebal ci yéen ngelaw lu riddi loo xam ne lu mu jot da koy damm maayi gaal gi daaneel wiir bi fa yuxriqakum bi ma kafartum ba mu di leen labal ca géej ga ci sababu seen kéefar gi summa laa tajidu lakum alayna bihi tabia du ngeen amal seen bopp kenn ku leen di kuy topp yàlla naan ko di nga def lu waral laa muaqiba li xukmi kenn du wuri fi atte yàlla de loolu tiitu leen ko ndax mën a war ngeen ko tiit aajo ba leen yóbbu woon géej mën na leen ca delloo yàlla mën na fa riddil garaw boo xam ne day damm maayi gaal gi xotti ci wiir bi kama fi zamani al awwal wallaay ba léegi mën na yónni lu digal bata de gis nañu ko ren te fekk nekkatul lu passé nañu di ko wutal ay maa ak i wiir wa laqad karramna bani aadam wallahi teddal nañu doom aadama bil ilmi wa nutqi wa atibaali al xalq wa gayri dalik bindam moo gën a rafet bindu xayawaan yi kàddoom moo gën a noppale kàddu xayawaan yi gën koo leer bind bu rafet teral na leen
ci àddina amma teralu alaxira ga nag kooku moom kenn waxu ko wa hamalnaahum noo leen waree fil barri ci jéeri seeni jur gi ñuy war ak yeneen warukaay yii yàlla xewal ci jamono wal bahri ak ci géej ñu wareel nañu leen ci bato wa razaqnaahum min at-tayyibaat nu wërsëgaleen ci ay xeeti wërsëg yu gën a neex wa faddalnaahum ala kathirin mimman xalaqnaa tafdila gañeel nañu leen ci lu bare ci sama mbindeef yi gënal nañu nit ci kaw lu bare ci mbindeef yi dégg nga tafdilan gënal gu wóor a wóor ni ki bahaa'im yeeg wuxuush yi ala kathirin mimman xalaqnaa yawma nad'u kulla unaasin bi imaamihim tuddal bis ba nuy woo nit ñu nekk ci seen turu imaam ñu naan yaa atbaa Muusa yaa qawma Isa topp yonent yi yéen ñi nga xam ne ci yéen lañu woon yonent sàngam kaay leen yaa ummata fulaan wala sax bi kitaabi a'maalihim fa yuqaalu yaa saaxiba alxayr yaa saaxiba alchar nee na kooku bisu yowma alqiyaama bis ba looluy am boobu bis fa man uutiye kitaabahu bi yamini ku ñu fa jox téereb jëfam mu nangoo loxo ndey joor ñooñu ñooy ñay taxe ñooy ñi am basiira ci àddina ba lu yàlla tere ñu daw ko lu mu santaane ñu góorgóorlu ci fa ulaa'ika kon ñooñu la ñu jox seeni téere ci seeni loxoy ndey joor yaqra'uuna kitaabahum danañu jàng seen téere yàlla ca ne la ñu doon def ñu bindal leen ko ànd ak mbég ak kontaan ku ne naan ha iqra'u kitaabi waaye gaa ñi am leen jàng li ci sama téere bi kontaan na ha am leen ngeen jàng seen bi mu jàngee téereem ba kontaan di ko jox ñeneen ay waay gaa yi jàng leen sama téere xool leen liñ ma ci defal wala yudlamuuna fatilan kenn du leen tooñ dara lu mu tuut kenn du leen ko tooñ fatil xam ngeen ni mooy soo jëlee saalu tàndarma lekk ñam woo wëlbati ko xool day mel ni saritu wuñ gu sew ruuj goo xam ne moo tëdd ci digg xóotu tàndarma rëdd su xóot soosu loolu mooy fatil arab def ko misaal ci lu tuut ni ki noonu tumathilu bin naqir wala yudlamuuna naqira naqir it mooy bën ba mel ni cata ràbb gu ñu bañ ci gannaaw tàndarma ba ca digg rëdd wa qitmiir ba yamlikuuna min qitmiir it ba tey mooy loolu mel ni perméable su weef dox diggante ñaamu tàndarma weef saal bi di foyti ko yooyu misaal la ci lu néew kon loolu luñ ciy jëlee arab daal tàndarma seen bind la woon moo tax nit ku ne la mu gis ca la ay afkaaram di aju su dee def benn tashbih ca loola la koy jëme wa man kaana fi haadihi a'maa fa huwa fi al-aaxirati a'maa wa adallu sabiila wa man kaana fi haadihi a'maa ku nekk di ku gumbo ci gii këru àddina gumbo walis dëgg kon jubluwul gumbo ñaari bët de koo xam ne dafa gumbo nanguwul a gis dëgg nangu ko fa huwa moom a'maa fi al-aaxirati ci al-aaxira a'maa la gën a gumbo fa la tare af'alu tafdil mën na ko nekk dëgg ndaxte jubluwuñ si ama az-zaahir su doon aafa gu nekk ci yaram ni ci ngumbal bët kooku kenn du ni gumbo sàngam a'maa min gumbo sàngam déedéet ndax loolu xaddu sawa la ngumbo mooy faqdul basar ci zaahir kooku bu dee moom foofu af'alu tafdil mënu fa am waaye nag ama bi nga xam ne mooy amal xal bi kooku rawante mën na ci am ñaari jaahila ngi yoo xam ne kii moo gën a tarug jaahil kon fa huwa fi al-aaxirati a'maa wala maani'a min yakuna a'maa bi maana ismil faa'il ba tey ku nekk a'maa fii al-aaxiraat ku gumba la fay doon ci xel wa adallu sabilan te foofa nag lay gën a sànkoo ci yoon wa amma atfu adallu ala a'maa qad yadullu ala anna a'maa saaniya af'alu tafdil yëpp mën na baax nee na Saqiif ñoo dëkke woon Taif ñooñu nga xam ni gannaaw seenu dugg ci lislaam gannaaw bu yonent yàlla dikkal ko ndimmal mu dëkk Madina Munawwara waaye li muy nekk Makka lépp Saqiif ñi ko gën a noonu ci la ñu bokkoon ñoo ko laajoon na leen armalal seen xurwa seen àll boobu la yépp na ko def ci xaram comme xaramu Makka lakkal ko ca yàlla wàccee laaya ni ko wa in kaadu la yaftinuunak xawoon nañu la man fitnaal su la yàlla jàppalewul woon
ñu fitnaal la ba nga wàcc an illadi awxaynaa ilayka wàcc li nu la waxyul defe leneen lu dul waxyu su fekkoon ni yàlla jàpp la kon ngay nitu kese kon wàcc koon nga ndigalu yàlla ngir bëgg rek xër ci ñu gindeeku tax nga may leen dara ci li ñuy wax li taftari alayna gayra pour nga fental leen loo xam ni leneen la lu dul yàlla wàccee li taftariahu nga duural nu ko fental ko sa bopp wa idan te cay loolu bu amoon taqdiran law faalta dalika te doo ko def mukk kon la taxaduuka xalilan ñu def la xarit su leen defaloon li ñu bëgg walaw laa an thabatnaaka su dul woon ni moo la dëgëral ci isma musalug yàlla laqad kitta tarkanu ilayhim shay'an qalilan kon nga xawoon a mën a jàng tuuti ci jàng ilayhim jëm ci ñoom ci li ñu bëgg te su fekkoon ni jéngoon nga dara tuuti ci li ñu bëgg qalilan rek idan bon la azaqnaaka nu mosal la difal xayaati duubalu mbugalu addina li ñuy mbugal keneen ci addina wa difal mamaati ak duubalu mbugalu alaxira lañ fay dugal keneen ndaxte al jasaaw ala qadri amal ba tey kon nag ku la ëpp garaat gën laa war a foor nu ñu koy mbugalam masalan ci àdduna su fekkoon ni ñu ngi yëkkati raaye yi benn état ci bayaal ci pénc borom garaat yi ku dikk da ngay daldi taxaw rog yëkkati sa loxo wane ni yaa ngi màggal drapeau bi waaye nitu kaw bu saf mbaama mën na fa jaar di ñuxur ñuxur yi xamul lu ñuy def te duñu ko wax dara amul garaat waaye daal borom garaat bu fa romboon di waaxu bañ a taxaw ba ñu yëkkati drapeau bi ba pare dootu ñu dee garaate la wala ñu tëj la kaso moo tax daraja ba moo tax kon nag yonent mu ni ko soo xawoon a jéng tuuti jëm ci ñoom su dul woon ni lawlaa an sabatnaaka bu ñu la dëgëraloon woon ci dëgg gi nga dëgër ci ngar yàllaa la musal kon la bu dul bu loolu amul woon laqad kitta tarkanu kon wallaay xaw koon nga jéng ilayhim jëm ci ñoom shay'an qalilan tuuti ci jéng te la mu tuut tuut yàlla du la ko xeebal idan kon la azaqnaaka sa kare kawe garaat tax na la azaqnaaka kon nu mosal la difal xayaati mbugalu addina bu ñu duuble la ñu waroon a duubal nit yow duubalam la ñu lay defal wa difal mamaati ak difal xayaatil mamaati ba tey fi l axira dégg nga tajidu laka alayna nasiran te kon it gannaaw ga doo am kenn ku la dimbali fegal la sunu mbugal de nee nañu yowat nee woon nañu ko su fekkee yonent bi ngay woote dëgg la ni wonan nga waaye demal réewu Saam mooy réewu yonent yi fa la yonent yi daan dëkk daaw yu nekk ci Màkka gii yàlla tontul ko wàccee laaya wa in kaadoo nekk nañu la yastafizuunaka ñu di la jéem a woyofloo di la yëngal pour minal ardi nga jóge suufu Màkka réew dégg nga nga jóge Madina li yaxrujuuka minha ngir ñu mën la ci génnee loolu yowat a koy moom ñoo ba mu ne Madina yow dong ñoo fa doon ay noonam yu mën a feeñ nde ñi ci des noonu nañu leen waaye itam jekkootuñu ko wa idan kon suñu la génnee woon laa yalbasuuna xalfaka illa qalilan duñu fi des sa gannaaw lu dul tuuti ñu alag leen loolu sunnat man qad arsalna qablaka min rusulina mooy sunna bi yàlla bu mu doxaloon ci ñenu yónni woon la la jëkk ci ay yonent noonu la ka sunnatina fihim min ilaaki man axrajahum danoo da ku mas a génnee sa yonent toxo réew ma ñu alag leen gannaaw yonent ba tey suñu ko defoon duñu sax sa gannaaw laa yalbasuuna xalfaka illa qalilan ñu dal leen di bugal sunnatallahi alladi mooy sunna bi yàlla bi mu doxaloon mooy na sunnata man qad arsalna qablaka min rusulina mooy defin wa mu doon def ci ñenu yebaloon la la jëkk wala tajidu li sunnatina taxwilan doo fekk mukk ak wëlbati gu ñuy wëlbati sunna si yàlla maanaam ni yàlla daan defe mënu laa fexe ba dikk fekk bis mukk mu soppeeku aqimi salaata li duluki shamsi ila gasaqi lleyli wa qur'aan alfajr inna qur'aan alfajri kaana mashhuudan ji aaya day moo ijmaal waxtu julli juróom yonent biral ko ci sunnaam bi wasitati jibril alayhi salaam laay ji moo ijmaal waxtu julli dégg nga yonent moo ko teqat le birat le ko fixé ko ci sunnaam ci njiital jibril alayhi salaam
ba tisbaar jotee moom la ñu jëkk a taxawal ci jullig lislaam jibril wàcc xam ngeen ni xadis ba gudd na julleeg moom def ko ci takkusaan def ko ci timis def ko ci gee ci njëlbéenu waxtu wu ci ne ca ëllëg sa ba juróom yi matee mu del si bàyyi ba ci mujj muxtaaru tisbaar maanaam 4 heures di jot ak yooyu dégg nga mu julli fa takkusaan mu def noonu ba julli mu ni ko maa bayna haadayni waqtun la diggante yaar yi ci ne mooy muxtaar foo ca jullee baax na loolu kon sunna moo biral boo waaye laay ji moom da koo ijmaaloon aqimi salaata da nga taxawal julli li dulooki shamsi ci jenguk jant bu jeng xasee jant jëm ngoon dégg nga tisbaar ak takkusaan yëpp dugg foofu ilaa xasaqi leyli ba ci jublu si lëndamu guddi timis ak gee yëpp dugg foofu fajar des mu ni wa qur'aan al fajri ak alquraani fajar maanaa waxtu julli fajar ñu tudde ko qur'aan ndax aada saar yu gudd lañu ko daan jànge moo tax ñu mën ko tudde qur'aanul fajri maanaa salaatu subhi rek inna qur'aan al fajri kaana mashhuudan jullit fajar nee na nekk na di lu ñu teewe ndax malaaka yi fanaanoon wàcc nañu waaye bala ñoo dem fekke julli gi malaaka yi yendu si dikk nañu ci waxtu fajar te ñoom it dañuy fekke si julli gi kon salaatul fajri kaana mashhuudan loolu jox na ko màggaay boo xam ni nee nañu sax ulamaa u madina ci saxaaba nee nañu moo di salaatul wusta inna salaata al fajri kaana mashhuuda salaat subh qur'aanul fajri mooy jullik suba wa min alleyli fa tahajjad bihi naafilatan lak nee na ci biir guddi géet fa tahajjad na nga wattandiku nelaw tahajjud tarkul hujud min tafaala min maani tafaala maana li tarki wal ijtinaab ta'assama taraka al isma taxawada taraka al xuuba tahajjada taraka al hujud wa huwa an-nawm tarkul hujud moo di tahajjud moo tax julli guddi ñu tudde ko tahajjud wa min al-layli fa tahajjad na nga wattandikoo nelaw dul julli ci guddi mu nekk farata ci yeneen tahajjud min faraidi sharia bi nisbati li nabii sallallahu alayhi wa sallam wa mandubun fi xaqi gayrihi fa tahajjad jullil ci guddi naafila bihi ci alquran naafilatan laka muy ndollant ñeel la faridatan zaidatan lak doona ummatik wala mu nekk fadila ala salawati almafruda dégg nga asa an yab'athaka rabbuka xëy na leekat te asa ju jóge ci yàlla yaakaaral na jàmm yaakaarloo na jàmm bi li anna alkarima ida atmaa ata asa an yab'athaka rabbuka xëy na lee sa boroom dana la yebalal dana la taxawal ci maqaaman mahmuudan taxawaay boo xam ne bu ñu sant la yaxmaduka fiihi al awaluuna wal axiruun wa huwa maqaamu shafaati al uzma yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ñaanal leen ma maqaamul mahmud maqaamun laa yastaxiquha illa waxidun min ibadillahi wa ana arju an akuna kenn ci jaami yàlla yi moo yeyoo maqaamu mahmud ci alaxira man nag yaakaar naa ni man lay doon waaye ñaanal leen ma ko ku ma ko ñaanal danaa la ramm yowma alqiyaama moo tax bu ñu noddee nga ni allahuma aati muhammad alwasilata walfadilata wab'athu maqaaman mahmudan alladi wa'adtah innaka la tuxlifu almiicaad mu ni di leen ma ko ñaanal looloo tax boo dégloo nodd ñaan loolu ndax yàlla yonent ne dana la ramm kon ci yowma alqiyaama yàlla nañ ci bokk wa qul rabbi adxilni mudxala sidqin wa axrijni muxraja sidq waj'al lii min ladunka sultaanan nasira wa qul waxal ni rabbi adxilni yàlla na nga ma dugal madina mudxala sidqin dugg gu baax a baax idxaalan mardiyan dugal gu ñu gërëm nga xam ne du ma ca gis dara lu ma naqari wa axrij bi yàlla na nga ma génne makkaat muxraja sidqin dëgg génnee gu baax a baax du ma geesoog sama xol jëm ca mukk lu ma dëgg-dëgg makka waj'al lii min ladunka sultaanan nasiran yàlla na nga ma defal quwwatan tansuruni ala aadaik yàlla na nga ma defal kattan gu ma mën a dimmandikoo ci say noon min ladunka kattan goog fi yow lay jóge te kon dana mën a doy sëkk waqul jaa alxaq waxal ni leen boo dee dugg makka yow mu fatxu makka na nga ni leen jaa alxaqu dëgg dikk na mooy lislaam wa zahaqa albaatilu ay caaxaan naax saay na te mooy xërëm diine kéefar daanu na inna albaatila ni ki baatil te mooy ay kéefar ak i xërëm kaana zahuqan dafa nekk naka jekk di luy naax saay mudmahillan zailan la baqaa la
loolu la def yow mu fatxu Makka yor benn anasa xëram bu mu jot fekk xëram yaa ngi wër kaaba gi ni weret ci bayaalu masjidil haram bu mu dem ni ko cumñi ni ko jaa al haq wa zahaqa al batil mu ni këlañ ci ay mucjisaatam la bokk ngandu xeer yi ñu samp mu ni dëngi dëngiral bu ni ko cumñi ni ko jaa al haq wa zahaqa al batil mu ni këlañ ba xëram yi jeex inna al batila kaana zahuqan wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lilmu'minina wa la yazidu adh-dhalimina illa khasara wa nunazzilu min alqur'ani dañuy wàccee ci alquran ma huwa shifaa'un loo xam ne saafara la ci cànkute saafara la xissan wa maanan wa qad jurriba barakatuhu xata fi lxiss ma huwa shifaa'un loo xam ne garab la wa rahmatun luy faj la wa rahmatun lilmuminin te yërmande la ñeel jullit ku gëm wala yasidu zalimina waaye nag du yokk ñi nga xam ne ñooy tooñ ñi ñooy yéefar yi du leen yokk illaa xasaaran lu dul perte ndax dañu koy weddi ñu ko gën a weddee gën a yokk halkande wa ida an'amna ala al insan nga xam ne ni nit wala yóbbuy sant boroomam ci mboolem xéewal bu mu ko def li ci gën a bare illa man asama allah lu dul ku yàlla musal nee na bu ko yàlla xéewalee au lieu mu sant déedéet day dumóoyu bañ a sant yàlla daal di réylu daal di dox doxinu puukare wana aadu jaanibihi te kat nee na su fekkoon ni ab nattoo ko daal tartar dik wala yombuy yaakaar ni lii dafa neex yàlla nattu la day dañ du ko def day daal di génnee yaakaaram ci yërmande yàlla daal di ñaaw njort ci yàlla wa ida an'amna ala al insaan sunu xéewalee doom aadam kaafir nag araba mu du mooyu bañ a sant boroomam wana aadi jaanibihi mu daal di sore ak koteem ay fana itfahu mutabaxtiran mu daal day lem wet ga rek di tiitaru ngir xéewal googu ko yàlla jox au lieu mu yaru nooy sant te loolu la xéewal laajoon safaan ba lay def wa ida massahu charru su fekkee ni aw haya ko dal te ñàkk hayla tartari feebar ak yeneen hayla nee na bu boobaa kaana ya'uusan mu nekk ku mën a xaddi ci yërmande yàlla dootu am yaakaar ju rafet ju muy jëmale ci boroomam te yooyu yaarkat dara baaxu ci ki nga xam ne bu amee xéewalam day daal di dow wala yemu sant yaru bu fekkee nattu dikk na du daal di nangu dogalu yàlla daal di wëlbatiku yaakaaram yëpp wëlbatiku jëme ci yàlla kooku moom safaan ko naag ni kaafir di def qul kullun ya'malu ala shakilatihi fa rabbukum a'lamu biman huwa ahda sabila qul waxal ni leen kullun ku ne ci nun ak yéen ku ci ne ya'malu ala shakilatihi day doxe ci day jëfandikoo meloom ak yoon wa mu jaar lu méngoog loola lay def kullu inaa'in billadi fiihi yaddaxu ndab lu nekk la mu ëmb lay seet ci bitti kon kullun ya'malu ala shakilatihi ala tariqatihi fa rabbukum a'lamu biman huwa ahda sabila kon sa boroom nag mooy ki xam ku gën a jub aw yoon ci jaam yi ba mu di ko yool bu yelloo ak jëfam kooku sa boroom moom moo ko xam nun xamuñ ko nee na yahud ci seen laaj yi xoñoñal yooyu daanañu laaj yonent bi affaire ruux gi nga xam ne moom la yaramu nit di dunde boole ko yeneeni asila bokkoon na ca itam xisatu ashaabil kahf ay gaa yu demoon ca jamono bu jëkk kenn gisatu leen maa xaaluhum laaj ko ay laaj moom it ya ko ca yàlla xamal mu tontu ko ya ko ca yàlla xamalul mu delloo ko borom bi amma qissatu ashaabil kahf moom dala neen danaa leen ci jox xabaar gannaaw ga nag am diir wax yu ga wàcc wax ko ba yegani ko wala taqulanna li cheyin inni faa'ilun dalika gada illa an yashaa allah waaye nag ruux nag mun ko yasalunaka an ruux danañu la laaj ruux gi yaram di dunde lan la nan la mel lan la doon qul waxal ni leen ar ruux min amri rabbi ruux moom ci sama mbirum boroom dong la ne xam-xamam yàlla moo am xam-xamam man aw ma ko xaw ma ko duma ko xam ma ko xamu leen ko wa ma utitum min al ilmi illa qalila nee na xam-xam li ñu leen ci jox yéen da jaam yi soo ko dendalee ak xam-xamu yàlla du fa tekki dara
kon wa ma utitum min al ilmi illa qalilan joxee su leen ci xam-xam lu dul tuut kooku kat doomu aadama féeg mu ngi dund tuuti ci xam-xam la am de su yeboo nag moo sut ci àddina sii ci fànnu xam-xam bu waaye boo ko dendalee xam-xamu yàlla xani xillatu yàlla bi mu wax am dana bareen googa mu yor wa ma utitum min al ilmi joxeefu leen ci xam-xam illa qalilan lu dul lu tuut bi nisbati ila ilmihi taala wala in shi'na lanadhabanna billadi awxayna ilayka thumma la tajidu laka bihi alayna wakila illa rahmatan min rabbik inna fadlahu kaana alayka kabira wala in shi'na wallahi sunu neexoon tey sunu sooboon lanadhabanna billadi awxayna ilayk kon mu daal di jëm nangu li ñu la wax yu woon ci xam-xam alquran ak leneen bu ñu sooboon mu daal koy nangu nga toog dootoo ci yor dara te kon dañ koy effacé ci sa dënn effacé ko ci téere yi ñu ko biddoon kenn dootu xam fu asar ba nekkoon humma la tajidu laka bihi alayna wakila te it kon doo am kenn kuy nekk sa wakil koo xam ne mooy fexe ba nanguwaat ko ci ñun delloo la kon doo ko am de illa rahmatan min rabbika walakin bàyyi nañu ko yow ngir sa yërmandey borom lakin abqaynaahu indaka rahmatan min rabbika ngir yërmande ji la sa borom yërëm de moo tax mu bàyyi ko yow waaye mën na koo nangu de inna fadlahu kaana alayka kabira war na ni daal sa ngëneelu borom naka jekk dafa doonoon ngëneel lu màgg a màgg a màgg ci yow xaysu anzalahu alayka wa aataaka almaqaama almahmuuda wa gayra dalika min alfadail sa ngëneelu borom naka jekk dafa mas a foor ci yow de moo tax mu wàccee alquraanam bii ci yow jox la maqaamul mahmud bi nga xam ne mooy liwaaul hamd foofa ca yowma alqiyaama mooy shafaatul kubra yàlla jox la fa maqaamul mahmud asa an yabcasaka rabbuka maqaaman mahmuda walkarimu ida atmaca actaa wa qad atmacahu taala bi qawli asa rabbuka xëy na ma defal la nangam bu la ko ku baax waxee doo yaakaara xam nga ni dana la ko jox قل إن اجتمعت الإنس والجن على أن يأتوا بمثل هذا القرآن لا يأتون بمثله ولو كان بعضهم لبعض ظهيرا نروح نلين لئن اجتمعت الإنس والجن سفكون نتا الجن دفا دجلو تكولا على أن يأتوا بمثل هذا القرآن تكو نفخي عند القرآن جي يمك القرآن جي فصاحة بلاغة أقلم لامبو علوم يوخمني لا يحصيها إلا الله منزله كن لا يأتون بمثله بنو أندلو ملنا مومك ولو كان بعضهم لبعض ظهيرا دون دنيو تا دملانتك كسا من دara dimbali sa morom pour ñu def lu ni mel du tax ñu def ko mukk loolu benn la ci aay yi nga xam ni moo saxal ijaazul quran an al xalq itlaaqan nee na ji laaya jenn la ci moom nag moo ci gën a rëy lu ñu wax dafa leen jëkk ni bu nit ak jinne dajale woon bëgg a mel indi alquran ju mel nii duñu ko mën a indi luñ ca dimbalante ah nit ak jinne ni tekk ba tey defuñu ko de woote wu ñu ni alquran a ngi ju mel na jooju mu ni tey am yaquluuna iftaraa qul fa'tuu bi ashri suwarin mithlihi muftarayat wad'uu man istata'tum min duni illahi in kuntum sadiqin ci suratu Hud mu wax leen ci suratu Hud li nga xam ne moom it makkiya la niki saar wi ni ko dañu wax ni moom moo duural boppam alquran ji moo ko fental boppam askane ko yàlla te nekkul al iftira mooy al kadibu an amd fen wu waay fent tey ko loolu mooy iftira laa mutlaq al kadib fen woo xam ne borom dafa juum wax ko waaye jubloo ko woon kenn du ko wax iftira al iftira moo di al kadibu an amd ñu ne nag ndax iftira ñu ne ko ni leen qul fa'tu bi ashri suwarin mithlihi muftariyat kon nag yéen it jéem leen a def ni man fen leen fent ci seen fen fukki saar ba yu mel na alquran fukk rek te kat innaa ataynaaka al-kawsar ak wal asri bu ca bokkeet yu gàtt la bu ci ne ñetti laaya la su ngeen dajalee ñetti laaya yi saar yu gën a gàtt ci alquran yéen ñëpp boog ngeen fexe ba indi lu ni mel xanaa comme man arab laa ngeen di arab am ngeen balaaxa ni man ak dégg nga fasaaxa tabaarkalla ah su fekkee maa ko dóor fent ko dëgg waaye andi leen yéen ñëpp dajaloo leen man kenn laa yéen ñëpp fexe leen ba am fukki saar rek bon ah ñu ne tekk defuñu ko amaa ka ca doon jéem di def dafa mujj torox di gaaral
ku mel ni Musaylimatul Kazzaab ak ñeneen di jéem a gaaral saari alquran yi mujj la ñu wax nirootul alquran nirootul waxi arab ba ca mujj mooy fekk na nekkatul Màkka ma nga ca Madina ni leen ba tey dafa ni qul faatu bi suratin misli wad'u shuhadaakum min dunillahi in kuntum sadiqin kon yéen ñëpp fexe leen wenn saar dong waaye saar wu mel ni inna ataynaaka alkawsara wal asri gàtt nañ te na dafa ni aw saar rek waxul wenn ak wenn fexe leen daal wenn saar moom téeméeri saar ak la ak fukk ak ñeent waaye fexe leen benn boog te man kenn la yéen ñëpp kon def leen benn bu mel noonu defuñu ko mu ne foofa nag ci Madina la leen doom ni nag feeñal fa mucjisat Qur'an boo xam ne mu nekk mucjisa xaalida mi leen fa in lam tafalu su fekkee defu leen ko mooy yéen ñëpp mënu leen a indi benn saar daal di ca teg balaa andi jawaabu sart mu ni ko walan tafalu te du ngeen ko mën a def mukk nag liy dikk ci àddina bu boobaa kon fattaqu naar wartandiku leen safara tiit leen ko te daw ko seetal walan tafalu lu doy na mucjisa bi yonente bi alayhi salaatu wassalaam wa illaa gan nit moo mënee si ci ak langue mu wóor ko ni langue bi ay ñu mu bokkal abnaa u jinsi yi ñoo ko bokk lu mu wax ci man ci wax bu dee affaire nit ak nit rek mën nañu lu ni mel fan lay mën a atte hada al xukmu al baat atte bu dog bii ni du ngeen ko def mukk ci àddina benn saar bu ni mel bu ngeen ko deful bu ngeen yeboo ragal safara te du ngeen ko def mukk ci àddina mu ko ni gannaaw sax bi nga jógee àddina yàlla du fi indi kenn ku def benn saar bu mel na lii loolu bu fekkoon ni tey waxal boppam boo ko atte nit mën na ko atte tey boroom xel déedéet yow loo man ak loo naw sa bopp doo xam ëllëg lu yàllay def moom nag ba mu ko waxee dara dañu ca ba léegi kenn andeegul lu mel ni alquran fa in lam tafalu wa lan tafalu dàqu lan yataabbat boo nee lan tafala mooy doo ko def mukk wute naag laa tafalu doo ko def mën nay léegi yem fi laa ya'tuuna bi misli walaw kaana ba'duhum li ba'din zahira wa laqad sarrafna linnaasi fi hada alqur'ani min kulli mathal fa abaa aktharu nnaasi illa kufura wa qaalu lan nu'mina laka hatta tafjura lana min al-ardi yanbu'a aw takuna laka jannatun min nakhilin wa 'inabin fatufajjira al-anhaara khilalaha tafjira أو تسقط السماء كما زعمت علينا كسفا أو تأتي بالله والملائكة قبيلا أو يكون لك بيت من زخرف أو ترقى في السماء ولن نؤمن لرقيك حتى تنزل علينا كتابا نقرأه قل سبحان ربي هل كنت إلا بشرا رسولا ولقد صرفنا برلنا تصريف التبيين هنا برلنا للناس في هذا القرآن جيلا جس برلنا لين من كل مثل بيب مثل بيب صفة عجيب بوخاني دنكوخ مثل دينغ أمثال القرآن نينا لباري أندلنا لينكو ndax كلام البلاغة فوق فيك نياري يتضمن أمثالا فالقرآن أبلغ الكلام كن أمنا أي أمثال lépp nag fa aba aktaru naas li ëpp ci nit ñi waa Màkka bañ nañu illaa kufuuran lu dulug wedd juxuudan lil xaq loolu rek daal moom moo leen neex inaadan kon nag ñu def ko gannaaw bi nga xamee ni xujja war na leen ba noppi dëngoo la moo leen ko tax wa qaalu ñu wax ni lan nu'mina laka duñu la dëggal mukk ni yàllaa la yónni xanaa حتى تفجر لنا من الأرض ينبوعا ولا نقبل في تريومي سوف حجاز بيغا خير أي خير لا تندخم دباري nga defal nu fi bëtu ndox buy wal nga xam ni ndox muy dul jeex lay sotti fu mu toll nga defal ko sa bopp bu boobaa kon nu xam ni yow yonentu yàlla nga aw takuna laka jannatun min nakhilin wa inabin fa tufajjira al anhaara xilalaha tafjir wala boog sax nga wutal sa bopp benn tool boo xam ne ay tàndarma lay doon ak i reseñ dégg nga naat lool su ko defee nga balal ca ndox moo xam ne diggante garab ya lay nekk di daw di wal bu baax a baax fa tufajjira al anhaara xilaalaha tafjira boo bëggee ñu gëm la defal loolu bokk wala ñu ne aw tusqita samaa kama zaamta alayna kisfan wala mbugal mi nga duy tëkkoo mu jóge asamaan
aw tusqita samaa wala nga rotal asamaan ki sa fan mu nekk ay morceau ay qitaan alaynaa nga rotal ko ci sunu kaw kama zaamta comme ni nga ko waxee ne ngay lugal mën na jóge asamaan kon fexeel ba rotal asamaan ay dagg ci ay morceau daaneel ci sunu kaw loolu kon boo ko defee dana gën la aw taatiya billahi wal malaikati qabilan wala nga indi yàlla ak malaaka yi muy jàkkaarloo ñun ñu gis leen ñu jàkkaarloo ñun gis leen aw lakoona laka baytun min zuxruf wala sax nga fexe ba am néegu wurus boo xam ne yaa gën a riche ci réew mi ba sa néeg ñu tabaxee ay briques yow nga tabaxe ko wurus kon it mu xam ne wax nga dëgg aw tarqaa fi samaay wala nga yéeg ci asamaan nu di la gis nga daal di yéeg def sa escalier yéeg ba ci asamaan si la gis te it moo ne boo ko defoon it wala nu'mina li ruqiyak du ñu gëm sax sa yéeg ci asamaan kon it xataa tunazzila alayna kitaaban naqra'u lu dul nga wàccaale ca téere boonu indil ñu di ko jàng dégg nga boo xam ne moo wax ni kat yonent bii maa ko yónni wax na dëgg kon waxal ni leen subhaana rabbi jombale naa sama borom lu yellul ci moom te loolu ci la man may jéem a atakallaf wa ma ana min almutakallifin in huwa illa dhikrun lil alamin wala taalamunna naba'ahu ba'da xiin moom alquran la boo xam ni kat day waar mbindeef yëpp jóge fa sama borom man nag duma ci jéem bi loo xam ne ëpp na sama kàttan waaye nag walaay da ngeen xam xabaar ba mu làmboo ak dëggam gannaaw tàng mu ngeen nañ ba ca kanam da ngeen ko mos a xam nañu ko ci àddina yow mu badr ak beneen danañu ko xam ci alaxira fi naari jahannam walan nu'mina li ruqiyika xatta tunazzila alayna kitaaban naqra'u duñu gëm sa yéegu asamaan de lu dul ndax xam nga ni nee na maanaam bu ñu yéegoon ci asamaan wàccit dañuy wax ni innama sukkirat absaaruna bal nahnu qawmun mashuruun waaye moo ngi defee ni yéeg ci asamaan ak wàcc am déedéet dañuy noo njabar suñuy bët la ñeengo daal la ñu ñeengo rek doonu def gis lu ñu defee ni xaqiqa baa ñu tëdd loolu bal nahnu qawmun mashuruun ñun dañu nu njabar rek waaye xam nañu ni lii mënta am nee na du amoon it loolu la ñuy wax dégg nga man yahdillahu fa huwa almuhtadi wa nuqallibu afidatahum wa absaarahum kama lam yu'minu bihi awwala marra wa nazaruhum fi tughyanihim ya'mahuun wa ma mana'a an-naasa an yu'minuu idh jaa'ahum al-hudaa illaa an qaaluu ab'atha Allahu basharan rasuula qul law kaana fi al-ardi malaa'ikatun yamshuuna mutma'inniin lanazzalnaa alayhim min as-samaa'i malakan rasuula mu ni wa maa mana'a an-naasa an yu'minuu nit ñi day terewu leen a gëm lu dul iz jaa'ahumul hudaa tàng bi nga xamee ni lii jundee bi te mooy kitaabullahi ak yonentu yàlla dikkal na leen ñoom day dara teewu leen a gëm illaa an qaalu lu dul la ñu wax di weddi ni ab'atha Allahu basharan rasuula est ce que dafa ngeen yàlla dana yónni doomu aadama def ko di yoneen naan koy mu naan yàllaa ma yónni loolu dana mën a nekk te bañ a yónni malaaka xanaa yàlla bu doon yónni malaaka qul waxal ni leen waaw law kaana fi l ardi malaa'ikatun yamshuuna mutma'inniin su fekkoon ne ay malaaka dëkk fi suuf dëkk fi di dox ci kaw suuf si reteex kon ñu ngeen di def di dëggee liggéey doomu aadama ci kaw suuf kon la nazzalnaa alayhim min as-samaa'i malakan rasuulan kon ñu yónni yonentu malaaka ci ñoo ndem malaaka lañ waaye yéen doomu aadama ngeen su malaaka dikkoon gis ko rek amu leen kàttanu mën a xippi xool malaaka bu fekkoon ay malaaka ni ci suuf si dal fi dëkk fi nit yéen de ma wàccee malaaka qul kafaa billahi shahidan bayni wa baynakum innahu kaana bi ibaadihi xabiran basira waxal ñi leen kafaa billahi shahidan bayni wa baynakum yàlla moo doy seede fëkk sama digganteeg yéen ndeen may ni ci dëgg yàlla moo ko seede bu fekkee ne yéen nag yéenay fen ba tey yàlla seede de innahu kaana bi ibaadihi xabiran basiran yàlla dafa xam jaamam yi ci biir ak bit xabiir man yaalamu ma fi baatini l amr wal basir ba tey mooy kuy gës ku xam innahu kaana bi ibaadihi xabiran basira léegi wa man yahdi llahu fa huwa almuhtadi koo xam ni yàlla moo ko gindi kooka mooy kuy gindi wa man yudlil ka yàlla sànk nag falan tajida lahu awliyaa min duuni doo ko fekkal mu am ñenn ñu ko
méngoo ñu ko mën a gindi te fekk yàlla sànk ko min doonihi ñu dul yàlla kooku doo fekk keneen ku dul yàlla man koo gindi wa naxshuruhum yawma alqiyamati ala wujuhihim umyan wa bukman wa summa ma'waahum jahannamu kullama xabat zidnaahum sa'iira dalika jazaa'uhum bi annahum kafaruu bi aayaatina wa qaaluu a idaa kunnaa idaaman wa rufaatan a innaa lamab'uusuuna xalqan jadiidan wa naxshuruhum dañu leen di fang dajale yawma alqiyaama ñuy dox ala wujuuhihim ci seeni kanam au lieu ñu doxe tànk yi yàlla mi mën lépp moo leen doxlee ci seen ay kanam umyan ñu doon ñu gumba wa bukman kay ñu ñuune lamiñ wi day tëjut du mën a addu duñu mën addu wa summan te di way tax nopp yi du mën dégg ma'waahum jahannam seen palaasu dëkkukaay moo di safara jahannam kullama xabat zidnaahum sa'ira bépp bu safara wa jiinee sakana lahibuha xabati naaru ida sakanat lahibuha bi xilaafi hamadati naar duñu ne xabati naaru dégg nga sax bu mooy jéem na rek sàkk-sàkk dóor-dóoreetul waaye ñu ne woo caa def sa baaraam ndax xal ya de waaye hamadati naar nag soo ca ruuree sa baaraam doo daw moo nee ne donax ci wax wolof kullama xabat fépp bu sàkk-sàkk ba jiinee fidnaahum ñu doon leen sa'iran sàkk-sàkk fahla talahuban wa ishti'aala zalika jazaa'uhum zalika loolu mooy ni jazaa'uhum seen fay ëllëg zalika loolu nu wax laa ni safara soo xam ne bu génnee ñu dolli ko tàkk jazaa'uhum mooy seen fay bi annahum sababan mooy ni ñoom kafaru bi ayatina dañu weddi woon sunu aaya yi wa qaalu te ñu wax di weddi dekki naan a ida kunna idaaman wa rufaatan et est ce que bu ñu nekkee demee ba nekk ay yax ak yu fënax yax yu fënax bi dama tooy ruus rek a inna la mab'uusuun ndax est ce que ñun booba dañu ñuy dekkalaat xalqan jadiidan bind bi dee fekk ñuy doxati dini loolu dafa mën a nekk ana suñu bàyyi jëkki lu tee ñu gis leen ñu dekki awalam yaraw ndax dañuy xamut ni anna allaha alladi xalaqa alsamawati wal arda yàlla mi nga xam ne moo bind asamaan yi ak ni ñu bàyyee xamuñu ko waaye li ñu ciy gis rek dafa day kéemaan wal arda ak suuf mi ñu gis ba ñu xamul ni yàlla mi leen bind qaadirun ku mën la ala an yaxluqa mislahum ci ñu bindaat yeneen bindeef yi yem ak yéen wa jaala lahum te mu defal leen ajalan dat boo xam ni ca la ñuy dee bi dee jotee ca la ñuy dekk bi dekk jotee laa rayba fiihi sikk sàkk nekkul ci xabaaru yàlla boobu waaye lépp nag fa aba zaalimiina way tooñ ñooñu bañ nañu illaa kufuuran seen sifatu zulmi tasjilan alayhim te yëmu waroon a wax damir bi dellu ci ñoom ñu faf indi lismu zahir ba faf ko tànnalit beneen lismu zahir bi gën a garaaw te moo di sifatu zulm tooñ fa aba li ko mu ne fa abaw illaa kufuuran rek muy damir waaye fa aba zalimuuna way tooñ ñu bañ nañu te mooy ñu ne waxoon illaa kufuuran lu dul juxoodan ak weddi yàlla qul waxal law antum tamlikuuna xazaa'ina rahmati rabbi idan la amsaktum xashyata al infaaqi wa kaana al insaanu qatuura waxal ni leen law antum tamlikuuna xazaa'ina rahmati rabbi yéen de bu ngeen moomoon magasin yi yàlla denc ay yërmandeem ñu waxal ko ay magasin xazaa'inu ndaxte nit li mu xam ci denc alal jugaleeri tëj ko ci ay magasin la ñu xamoon mu kon nag mu déglu xazaa'ina rahmati rabbi ay magasin yi yërmande yàlla su fekkoon ni yéena ko moom kon day la mu bare ci wërsëg ak tawag lu ne kon la isan doon la am sakk ngeen fayee ko ngir nay kon ngeen nay infaaq moo di buxlu xasiyata al infaaq ngir ragal a dépensé ci alal jooju lu bare kon ngeen nay ci yéen wa kaana al insaanu qatuuran nit naka jëkk dafa di ku ñott ab ñottkat la qatuur baxiid ku ñott ngir nay ولقد آتينا موسى 9 آيات بينات فاسأل بني إسرائيل إذ جاءه فقال له فرعون إني لأظنك يا موسى مسحورا قال لقد علمت ما أنزل هؤلاء إلا رب السماوات والأرض بصائر وإني لأظنك يا فرعون مسبورا فأراد أن يستفزهم من الأرض
فأغرقناه ومن معه جميعا وقلنا من بعده لبني إسرائيل اسكنوا الأرض فإذا جاء وعد الآخرة جئنا بكم لفيفا ولقد آتينا جهنا موسى يننتي الله 9 آيات بينات juróom ñeenti aayaat yoo xam ni yu bir la yoo xam ni yu mën a seede Muusaa ci risalaam ji fasal bani Israil yow sayidina Muhammad alayhi salaatu wasalaam mu ni ko laajal bani Israil mu nga leen ko laaj su'aalu taqrir dégg nga su'aalu taqririn lil mushrikin ala sidq fa qulna lahu is'al وفي قراءة بلفظ الماضي فاسأل بني إسرائيل من قال بني إسرائيل إذ جاءهم بلين موسى بكليه فقال له فرعون كين كله فقالكو دور موسى تبتبا إني لا أظنك يا موسى مسحورا يودال بانجل جورتو موساني يودال كي أنجبر اللجاب خينا بني لا نيونغ بفخل شوتك أنت مغلوب على عقلك مثلا قال موسى نكو لقد علمت والله خمغ يا فرعون ما أنزل هؤلاء إلا رب السماوات xam nga ni ñi ayat yu tel ni kenn mënu ko indi lu dul borom asamaan yàlla tabaraka wa taala ayatu Musa 9 wax na ci limiti yu bari ci suratul araf fa arsalna alayhi tufan wal jarat wal qummal wal dafabi wad dam limiti yooyu foofa ak yeneen bi juróom ñeenti aya al yad wal asa yad loxo bi nga xam ne bu ko yëkkatee mu mel na li mu yor boo xam ne dégg nga yu'sil anzar إلا رب السماوات والأرض كم منكو واتيل بالبرم أسمان يسيه بصائر بدون أي وارواي من وندج وجسكو مبصرة للحق ولكنك تعاند بلا بنغرك وإني لأظنك يا فرعون مهبورا ورنا من ما انجل جورتو يو إليكو نرى ألكو غرك هالكا أو مصروفا عن الخير فأراد أن يستفزهم لأننا فرعون نتصلين يلي جتن جميل النساء بوكب أن يستفزهم من الأرض في أرض مصر ببدل جميل سوق مصر بمكو دفع فأغرقناه نفف قلب الموم في بحر خلزم ومن معه موم أغنى أندون الموم جميعا فين بولا بني لبي وقلنا من بعده لبني إسرائيل ندال دي وقت جناو بنيكو لبالي بجام خو نوخني بني إسرائيل من دان جاملو كنبتي من دين أسكن الأرض دين بكتير يوميين فإذا جاء وعد الآخرة فسكي دال بمجبة بكلمة دار أرض وقت بمجبة جئنا بكم لفيفا مؤمنين ينيب جميعا أنتم وهم يوم القيامة بكلمة وعد الآخرة وبالحق أنزلناه وبالحق نزل وبالحق أنزلناه صدق دم لنواتي القرآن جيتئت وبالحق نزل صدق لواتي على اسم وبالحق المستمر عليه نزل صدق لنكواتي صدق لواتي على موم القرآن وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا وقرآن فرقناه لتقرأه على الناس على مكث ونزلناه تنزيلا قل آمنوا به أو لا تؤمنوا إن الذين أوتوا العلم من قبله إذا يتلى عليهم يخرون للأذقان سجدا ويقولون سبحان ربنا إن كان وعد ربنا لمفعولا ويخرون للأذقان يبكون ويزيدهم خشوعا وبالحق أنزلناه وبالحق نزل وما أرسلناك يونيون ليوم محمد يونيون إلا مبشرا لدل ngay degale yu ëllëg ka ko gëm te mooy nga degale ko këru aljanna wa nadiran tey waarekat tiitloo ku xupp ku weddi nga xuppe ko safaraw ëllëg wa qur'aanan faraqnaahu faqat lenanu ko muy nekk qur'aanan joo xam ne yàlla moo ko tàqalee di ko wàccee par morceau ci lu mat 2 fukki at ak ñett faraqnaahu bu nu sooboon wàccee ko benn yoon daan nañu ko wàccee woon tawra benn yoon li taqra'ahu waaye xikma bi nekk ci tafriq li taqra'ahu ngir nga jàng ko ala naasi ala muktin ci teeylu na la neexe mahalin wa tu'adatin li yafhamuhu wàccee nañu ko par morso ngir nga mën koo jàng ak sago ala muktin ci teeylu ala mahalin ci ndànkoo teey yàgg
wa nazzalnaahu nu wàccee ko tanzilan ak wàccee shay'an ba'da shay'in ala hasabi almasaalih ci kam la maslaha yi laaj qul waxal ñeel yéefari màkka ni leen aminu bihi aw laa tuminu moom daal gëm leen wala ngeen bañ a yem ngeen bañ a gëm tahdidun la lahum gëm leen wala bu leen gëm xuppe la de inna alladina utul ilma min qabli ñi nga xam ne ñoom la ñoo amoon xam-xam la jëkk wàccu alquran te mooy ñi gëm yàlla ci ahlu kitaab gisoo nitam dalailu sidqi nubuwati muhammad ca seen téere ya ñooñu day ida yutla alayhim suñu dee jàng alquran ji ci ñoom ña ca gëm ña yaxirruuna ñu dal di rot lil azqaani topp seen sikkim yi ci suuf si jadan di way sujjóot wa yaquuluuna te ñu naan subhaana rabbina jombalenu suñu boroom mu yónni ci moom te mooy doole ba yeggal war daal ba jomb na ko in kaana wa'du rabbina la maf'uula ndeke dëgg nekk na daal bi suñu boroom daaloon ni dana yónni yonent ba Muhammad nekk na la maf'uulan di lu am lu fett lu ñu def te mooy yonent ba lu jàngoon ca téere ndeke mooy di gis nañ wa yaxirruuna lil alqaani yabkuun ñu daal di rot seen cëpp seen sikkim ya ci suuf di jooy wa yaziiduhum ci alquran ji dolli leen xusoo an ak ragal yàlla ñu xam ni dëgg la ñuy doon jàng lañu jikkekoon ci seen téere gis nañu ko toroxlu moo tax ñu këpp seen jëf ci suuf di xusoo an di way toroxlu lillahi tabaraka wa taala allah awd arrahman dañu daan dégg bu woonee ni yaa allahu yaa rahman ñun allahu da xam nañu ko waaye laa naarifu rahman illa rahman alyamama yaaniina musaylimat alkadab qaala shaa'iruhu di ko tagg ni ko wa anta gaysu alwara laa zilta rahmana musaylima lay tagg ab shaa'ir boobu rahman alyamama lañ ko daan wax dañuy tuddee bismillahi arrahmani irrahim ñu ne ko nun laa naarifu rahmana illa rahman alyamama xanaa allah la ñu xam waaye rahman moom xamuñu ko di rahman ni ci réew ba la ñuy wax yamama mooy musaylimat alkadab kafa doon tag nee na ko wa anta gaysul wara la zilta rahmana boo koog lañu xam ci rahman yàlla ni ko qul udu llaha aw udu arrahman ni ko woo bu ngeen di woo ci ñaan woo leen yàlla wala ngeen woo rahman ayyama tad'u bu ngeen ko mën a wooxe ci yaari tur yi mën ngeen ko ndax fa lahu al asmaa'ul husna wa min jumlatiha arrahman yàlla am na asmaa'ul husna te rahman ca la bu ngeen ko mën a woo ci asmaa'ul husna fa lahu asmaa'ul husna at-tis'atu wa tis'iin man ahsaaha daxala al-janna kama fi al-hadiis al-asmaa'ul husna boobu su yeboonu jaar ca lafzan tabarrukan daal di ci ñaan moo di huwa allahu alladi laa ilaha illa hu arrahmanu arrahim almaliku alquddus alsalaamu almu'min المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ المصور الغفار القهار الوهاب الرزاق الفتاح العليم القابض الباسط الخافض الرافع المعز المذل السميع البصير الحكم العدل اللطيف الخبير الحليم العظيم الغفور الشكور العلي الكبير الحفيظ المقيت الحسيب الجليل الكريم الرقيب المجيب الواسع الحكيم الودود المجيد الباعث الشهيد الحق الوكيل القوي المتين الولي الحميد المحصي المبدي المعيد الحي المميت الحي القيوم الواجد الماجد الواحد الصمد القادر المقتدر المقدم المؤخر الأول الآخر الظاهر الباطن الوالي المتعالي البر التواب المنتقم العفو الرؤوف مالك الملك ذي الجلال والإكرام المقسط الجامع الغني المغني المانع الضار النافع النور الهادي البديع الباقي الوارث الرشيد الصبور 99 مئة إلا واحدة من أحصاها دخل الجنة ولا تجهر بصلاتك نينا بالخنبل سجل سجل بوي جانغ دال نينا سوكو دي مشركون يدكو ديب دينغا ديلا خس دي خس القرآن دي خس كو واتي ولا تخافت بها بكو دي إتم
da nga koy wax nag ba nit ñi dégg ko kon jàng ko njàng mutawassita qadaral xaaja say asxaab di ko dégg di ko jëriñoo te itam mu bañ a xumbi yéefar yi di ko dégg fa ñu ne di la booleeg sa alquran ak sa borom di xam wabtaxi sàkkul sabilan yoon wu digg doomu bayna zalika diggante xumbal gi ba ëpp ak muxaafata yi déew ji wutal yoonu wasat xayrul umuuri awsaatuha waqul waxal ni alhamdulillah sant yàlla doon nga ko moom alladi lam yattaxid walada moom wutul doom ko askane doom comme chrétien yi ak ñeneen kooku faqad dalla sawaa sabil walam yakun lahu sharikun fi lmulk amul kenn ku ko sosiyee ku mu bokk ak moom nguur kama tazumu al arab mushriku al arab walam yakun lahu waliyun min az-zull amul kenn ku muy méngoo ku koy dimbali min az-zull ngir yabute gu nekk ci moom te ñu bëgg koo faj kooku amul ba muy aajowoo naas wa kabbirhu takbira nang ko kabbar màggal koo màggal waqal allahu akbar ay azimhu azamatan tamma allahu akbar allahu akbar allahu akbar màggal ko an ittixaadil waladi wa sharik wa zul jomb na di wut doom wala muy am ku mu bokkal nguur wala muy am yabute gu ko kenn di bañ a wet wa kullama la yaliqu bi foofu nag moo di aaxiru tafsiri Suyuti ndax sëriñam bu ñuy wax Jalaaluddin li tax ñu di ko wax Jalaalayn ku ci na laqabam Jalaaluddin moo doon laqabam alqaab yooyu am na tànk ci lislaam dafa am Sayfuddin Jalaaluddin ak alqaab yu mel noonu dégg nga Jalaaluddin al-Mahalli kilifa la mooy sëriñam dégg nga Jalaaluddin Suyuti mooy Abdurahman Suyuti moom nag Mahalli rahmatullahi alayhi dafa jëkkoon a firi téere suuf bi dafa tàmbalee ka firi ba firi xaaji suuf bi ba mu jeex ba firi sóoratu naas daal di nag ñu na firi ji xaaji kaw ba mu daal di firi sóoratul fatiha ba nga firi xaaji kaw bi yàlla def ab ajalam jot yàlla jël ko téere ba def foofa moo tax boo demee ci Jalaalayni ni sóoratul fatiha mooy mujj ci téere bi dañ ko taf ca naas si ngir bëgg a dajale li nga xam ne Jalaaluddin Mahalli moo ko taalif looloo tax téere foo fekk tafsiru Jalaalayni fatiha ja mooy mujj da ngay indi naas ba yëgal door koo indi ndaxte borom dafa jeexaloon daal di tàmbali ca kaw fatiha firi ko ba yëgal bëggoon a teg ca baqara ba alquran yi jeex faf mu faatu ci diggante ba taalibeem bii di Abdurahman Suyuti daal di dikk nag jaar fi tariqaam ba mu jaaroon na mu daan tafsiré moom it mu tafsir xaaji kaw bi ba ak ci suratul kahf ndax suratul kahf bi jëm suuf moom Jalaaluddin Mahalli moo ko tafsir moo ko firi